bu arbitre bi génnee seen diggante dafa pare pour attaquer Siteu pour xeex ak moom mais est-ce que Modou Lo bu attaquer Siteu xeex ak moom est-ce que mu ngi sóoraale remise u Siteu ci biir combat bi parce que remise u Siteu à tout moment bu ko Modou Lo jëlee ko bu dal pour man mën naa yàq làmbam ci biir combat bi est-ce que mi ngi sóoraale remise u Siteu bu daggee jëngi mooy gauche u Siteu bi bu daggee jëngi xeexi gauche jël pied droit xeexi gauche bu daggee jëngi daw fekk ji Siteu xeex ak moom est-ce que mu ngi sóoraale remise u Siteu bi ci des mooy si naa ma bàyyi ba Modou tontu ba pare ma ñëw ci Siteu. waaw Baye Balla maa ngi lay nuyu li ma wax rek ci samay wax man aw ma lu may moytu wala di ko sóor ci benn mbër li ma liggéey ak sumay staff moom laay ñëw appliqué mais amul lu may sóor gauche wala droite ci benn mbër non li ma liggéey moom laay ñëw appliqué jour ba incha allah. jël nga coup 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 jël nga coup. est-ce que yaa ngi may dégg Modou. Baye Balla Mbuub ñi ngi lay dégg waaw. waaw ma ne dama ne dama ne su fekkee jël nga coup Siteu ci biir combat bi remise boobu bu gauche bi est-ce que mënul yàq sa lamb ci biir combat bi. non non comme ma la wax Baye Balla mooy li ma la wax may la aw ma lu may sóor ci benn mbër li ma war a liggéey ak su may saf maa ngi ci liggéey su ma ñëwee jour boobu li ma liggéey loolu lay ñëw appliqué waa ay moytu lii wala lay déedéet. kon ma ñëw ci Siteu nga am combat ñëpp ne Siteu amul sens ci combat bi est-ce que du loolu moo la dugal à 100% ci biir combat bi parce que sa adversaire ki ngay bëree le roi des arènes dafa tegle 3 combats yoo xamante ni combat yu doon war la ci carrière am mu ñëw gagné ko est-ce que loolu du la travailler ci dara nga toog gis ni kat sama adversaire le roi des arènes moo daan Eumeu Sène daan Ama Baldé daan Boy Niang est-ce que loolu du yàq sa xel ci biir combat bi. Cëri. waaw yow lay waxal foofu. ne ko man de maa ngi nii toog man moom gis nga ma maa ngi nii waaw ku ragal du ko wax man dama pare man awma dara lu may xalaat bii nekkul boobu bu nekkul yooyu kii bu njëkk woon fii du jaar sax foofu. waaw kii lu muy wax arbitre bu sifflé day ñëw si man du ma ko dul sax may loolu moom. yow yaay def. waaye déggoo li ma la wax dama koy coppati ne ko fële mu ñibbi. mais c'est coppati Modou Lo loolu ay waxu ndaamal gotaas kii dafa gàtt kii bu ma taxawee nii la may dem fii. sama biir bi kii waaye. léegi da ngaa jàpp ni taay boobu nga ko sut yow dafay am. waaye déggoo li ma la avantage bu bari la ci man bu forcé mu suruxal ko mu nelaw. Modou. Siteu boobu nee na boo forcé mu suruxal la nga nelaw. alxuraan bi laay walaay. waaye maa ngi dégg dugal ko sama yàlla yi. jàpp Papa Sow tourné ko dëpp ko fële damay wax kii bu xanaa na ngeen dof Modou leen naas jet li jënti yom sax mi waxoon fuuf mi waxoon fuuf we giyam nde woy giyam lamtam mi woy giyam wala giyamo mi waxoon fuuf o forcé nga maafum o bino séeréer o ko rew leen nga forcé njom mi waxaw yaroon Ndakaaru waaw li nga wax ci olof sat waxu ci olof nga ne ma ne kii man ma gën koo yàqu man ci lépp Modou Mbaye si Fadam dégg nga ma waxaa ko may doomu séeréer namp bëree ba mu jeex nga naan ma kii daf may violé Modou Siteu nee na taay bi mu am taxawaay bi mu am ci yow bu taxawee avantage la ci moom ci sa diggante ak moom boo taxawee fi nga koy yem day mën a diriger combat bi Modou Lo loo wax ci loolu. waaw moom de xam naa li mu bëgg la wax. baal mu tontu ñëwal Modou. ma ne li mu bëgg la wax rek. waaye li mu bëgg ak luy nekk moom. ma ne ko bokkul. li mu bëgg ak luy nekk ma ne bokkul li mu bëgg la wax rek. mais waaye déggoo li ma la boo ma ci fekkee ma defaral la bu curu.
mais ça erreur la ma def quoi ça. waaw dinaa la defay rek kay parce que li may wax moo tegu ne buur yàlla bi. Baay Faal bi mooy wax de xanaa ma nii. Modou nee naa la yow nee naa la pièces yooyu ngay teg loolu si jëmu boppam laa la dul may. man de ñaanuma la dara jeex boo ñëwee ñu daje mu jeex ku ne ñibbi. daam pièces yu muy teg. waaye doo ma bàyyi man kii dawalu ma ko Ibou Yaay Ndeer wala déggoo lool. mag ñi boo leen laajee dañ naan la Saala Yaay Ndeer daw ma ci man Ibou nag laa wax. mais Modou Mbaye. Fadam. ndax su te jëlu combat bi misé ko ci côté mystique ci diggante moom Modou Lo. ndax combat bi tegoo ko ci gàllaaj. xanaa moom moo ko teg moom Birame Yacine moom xanaa moom moo ko teg ci gàllaaj yow moo ko jëm di entraîné nga naan ma nii. Birame Yacine xanaa da nga man xam na laa bëgg yow Birame Yacine yow yaa ngi grand naatu wataa dama bëgg seen wax yooyu ngeen teg ko nële. ngeen wax li mu la ne Modou Lo bii nii xamul ma la dawalu ma ko dara wala déggoo leen wala da ngeen bëgg man ma jël Modou Lo wax ko kàddu bu ñaaw wala lan ngeen bëgg muy neex. man muy neexal la nga xamul fu mu ne. Modou dama seetlu. sa combat yi nga bëree sa ñaari combat yi nga mujjee bëree da nga ci bëree ñu gis état de forme boo xamante ne nii dañu gis Modou Lo bu sec lool di bëree combat yi mais ñu gis ci combat bi da nga mel ni lu xaw a jël volume est-ce que Modou Lo bi ñu tàmm a gis muy curux carax dugg génn fu nekk mu fay génn ak volume dinañu gis liñ daan gis ci Modou. waaw xam nga préparation mooy étape la. amaana étape bu ngeen ma gisoon boobu am na yi nga xam ni commencé gul woon. mais xam nga instant ñu ngi ci benn étape ñu ngi ci étape finition lay nekk. ba tax na ok loolu lépp la 24 su ma sumee ko dina leer incha allah. Modou Mbaye man sax xawoon nañ ma mere parce que dama ne woon Modou dafa diis mu ne ma fekke woo samay entraînement ba naan dama diis. mais waaw ci moment boobu noonu ak moment bi dafay ute ku ne xam na ni fin combat nag affaire yi day changé te surtout noo gisee Modou Lo instant yi état de forme bi. non état de forme moom kay mu ngi baax moom nee na la moom pare na ku dem bay attaqué nit kay xam nga ne kooku baax na pare na sa waay pare na de mais dafa fekk man ma gën koo pare. ba pare nga ne da nga koy suruxal. voilà yow man depuis ay 3 mois man xam nga lan mooy sama métier man nekkuma fi di soo wala di mascanara wala di yëkkati weñ de daw contact façon xeetu bëre bu ne dama koy bëre. Ibrahima Faye façon xeet bu bëgg man ak moom ñu xeex ko kii bu forcé bëre ma daan ko ay seconde ñu ñibbi. ñëpp reeri seen kër. waaw loolu foo ko teg. parce que dama mën a bëri jëriñ góor yi mais ñi jugé ñi gis dañ ne moom moo la dàq bëri. waaw léegi waxi ñooñu ngay wax waxi ñooñu ay waxi grand naatu wata. léegi am leen ay waxi buur géwél. mais amateur yi jugé loolu. buur géwél dama coupé sa micro. amateur yi jugé ñu Siteu. mais Ibrahima ko dàq question bi yow laa koy posé Modou Mbaye façon xeetu nit lamb ngeen di dem mooy yéen da ngeen di dem ci benn côté ñëw leen jaama gën fii ngeen laaj Siteu ak Modou Lo dala naan dama koy koŋ man booy bu ma si dajal dafa naan ma koŋ-koŋ acca gars yi xam ne affaire bi tey dafa neex kenn doyalul àdduna bi yëpp ñu ngi seetaan via les différentes plateformes macha allah mais là c'est l'heure de la parole au sponsor avant ñu jox suñu père Lamine Samba mu yeggali plateau parce que y a aussi des invités yoo xam nañu làmb te faaw ñu poser seen ay questions Baye Balla ñu ngi lay remercier ci questions yu yëngal affaire yi mais le premier partenaire sur le plateau dañuy bàyyi père Lamine Samba mu introduire ko après nag ñu ñëw ci ñu nekk borom xam-xam yu toog yëpp gis ngeen ñoom père Palla ñoom ñëpp ñu ngi toog ci plateau bi tey guddi la et vraiment tout le monde est content période électorale la mais li mooy wane ne làmb dafa am solo ñëpp fàtte nañu affaire élection yëpp ñëpp ñu ngi focus tey ci Modou Lo ak Siteu di ci woo partenaires yëpp mais père vous avez la parole pour partenaires yi dugg si ci biir plateau bi ah. d'accord et on n'est pas rassasié dafa am loo xamante ne nii dafa xew di tàng dañuy bàyyi muy gën a tàng di xoyom yi mu nekk ruq no ci luy bax am ruq bu sedd indil leen ñu jàmm gën indil ñu Lac Rose sama dernière question yow demal sa non dañu bëgg yow nga dem sa dernière question Babacar dem question am Fatim dem question am sa waay dem question am parce que sénégalais yi bëgguñu ñu déglu ñun te on a largement le temps liñ bëgg a déglu mooy Siteu ki ñu bëgg a déglu mooy Modou Lo te du tàng ñu koy arrêté les sponsors dëgg la am na ñuy ñëw am na ñu bëgg ñëw dinañ ñëw mais sama rakk ji demal ñu fàtte tam QR code bi c'est important gars yi suñu téléphone yi mi ngi toj gars yi di wax nan la ñuy jëndee code yi nan la ñuy jëndee code yi billets yi déjà c'est disponible Boucar billets yi c'est disponible ku bëgg a jënd billet léegi da nga dugg ci plateforme bi léegi scanner nga am sa billet nga denc ko ku bëgg a jënd tamit code pay-per-view même chose da ngay scanner
léegi nga seetaan li xew mën nga ko jaarale ci fay gaaw mën nga ko jaarale ci senaffiche.com waaw mën nga ko jaarale fu la neex sa téléphone bii rek ngay jël scanner mu ne la ñaata loo bëgg a jënd billet nga bëgg a jënd wala code pour seetaan affaire bi léegi ma envoyé la ko message ma envoyé ko email wala ma envoyé la ko message normal wala da nga bëgg a fayee Wave ñu defal leen publicité gratuite tout en sachant que ñoom dañu war a ñëw ci combat bi Orange Money ka saalika naka noonu parce que ci plateforme yooyu la ñuy jaar pour jaar fa sama rakk suma xarit demal ci sa question ñu dem parce que bu tàngee dañ koy continuer muy tàng bu tàngee ñu continuer ko mu tàng waaw sama question ci Siteu laa koy jëmale parce que Siteu bi ñu gisoon ci shooting bi ak bii dafa am différence parce que Siteu fii dama gis ni dafa wàññeeku parce que mi ngi woon Dionewar 2 mois wala 1 mois ci ginnaaw yëpp mi ngi Dionewar di contact lan nga nar sa digganteeg Modou Lo li tax nga wàññi poids bi ci des mooy Siteu Sénégalais yëpp dañ ne amuloo sens ci biir combat bi ci sa digganteeg Modou Xarañ Lo est-ce que loolu dugalu la à 100% ci combat bi nga loolu Dionewar di entraîner. waaw loolu nag man daf ma dolli rek mais wàññiwuma dara daf ma neex sax waaw parce que kenn du ma wax dara dañ may seetaan rek te ndaje moom seetaan moo si daax maa ngi contact maa ngi entraîner chaque jour. bu dee bëre rek pour mën ak Modou Lo rek loolu benn jooy la benn jooy waaw parce que kii du rande guerre kii du daw ku la naan la taxawal ma ñëw sa kaw kooku kay neex na nee naa ko bougé wu ma maître baa ngi foofu. c'est yow am nga fit de. kan ngay wax da nga pare pour xeex ak Modou Lo wala parce que ki ngay bëreel dafa athlète dafa mobile dafa gaaw. waaye xam naa man nag nan laa def man mi nga xamee matu moom 60 kilos. dafa athlète dafa mobile dafa gaaw seetaan nga ay combat lan laa def kon man lan laa def man njool mi laaj naa la ko yow yow laa ko laaj yow waxkat boobu yow yaay tontu fii dañu la lay laaj moom laa koy laaj parce que moom moo may wax Modou Lo nekkul moom moo ma wax dafa athlète dafa lii xam lu ma la moom moo ma ko wax moo tax man laaj ko Siteu nag dama bëgg nga wax ma man nag nan laa def wala damaa yéex loolu Modou Lo la koy wax après da nga yéex de dama ne la est-ce que xam nga ki ngay bëreel ci ni mu gaawee athlète fonk bis à tout moment mën na laa bët nag su ma bëtee ma xolal ma jàllale ko ci biti mu jeex mu ñibbi waaw man samay bët sa boo ko taxoon ma bëree yaakaar naa ni plateau bi bu ñu il faut ñu kii ko ñu poser question après dem ci gars yi comme yéen da ngeen am retour son bu fort day am écho nañu plateau bi di poser benn question après dem ci mbër yi acca Baye Balla kontaan nañ ci yow next Lamine Père Lamine Samba acca next parce que tamit góor ay góor rek a fi nekk ñu dem suñu jigéen acca Atim Dia waaw question bi maam mooy ñoom ñaar laa koy poser pour l'instant muy Modou ak Siteu muy barki démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Aziz def na benn sortie mooy réforme yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy CNG mooy ci 3 rounds ni ñoom ñaar na lañ ko gisee waaw ndax pare nañ pour def 3 rounds ni muy Modou ak Siteu yow sax li ngay wax ni di bandi lépp ñeme ngaa bëre ak Modou 3 rounds dëgg teex mën bi jaar MMA yi def MMA yi entraîné ko ba yàqu ba toog nii ñëwaat ci làmb ji pour góorgóorlu yàlla dimbale ma amee combat yi ma gagné yàlla indi ma si jëmu ji ngeen may wax ay 3 rounds dañ ko def 7 rounds ñu xool mbay man dawuma dara man déggoo li ma la man xamala laa pare nii bu ne ñuul na mën a kugg bu dee weex na mën a ko tàll Fatma Dia dégg nga kon ñu dem ci Modou acca Fatma Dia yow rek la ñuy déglu acca Fatma Dia yow rek la ñuy déglu ñoom ñaar la li may wax gis nga bisu làmb moom moo gën a yomb ci préparation parce que li ngay dem li ngay bëri par jour mat na ñaata round li ngay préparer jour ëpp na 10 round
kon ay ñetti round nag yooyu noonu ci lam moom du doon problème vraiment. macha allah. te bëriwaat mu yow ak Siteu. du kii di jour bi parce que loolu comme ay bëgg dara rek di ko wax loolu du kii di jour bi saa yi le 24 la ñu wax incha allah dañu kii ci loolu soobee yàlla. Siteu gis nañ ko par rapport ak Modou sol na blouson sponsor mais gis nañ tamit Siteu solu ko lan moo waral loolu Siteu. lu tax solo blouson sponsor. yow yaa ma jox blouson sponsor yow. wala lu xew lan la. Fatma de reposer sa question studio bi dafay am léeg-léeg retard reposer sa question mu dégg la. Siteu lan moo tax gis nañ Modou sol blouson sponsor yow soloo ko beneen bi gis nañ sànq ba léegi da ngay énervé wu xam nga lan la Siteu dafa nekk pression wala lan man maa ñàng man sama jëmu bopp man maa pare booy wër ko énervé nga dem uti ko man énervé wu ma de ma lay faal baa ngi nii góor yàlla bi waaw énervé wu ma benn yoon damaa pare rek di jëm ci xare tawuma ci dara wala déggoo. est-ce que Modou Lo ca nii mooy bëre ak moom cëfër. kan Modou Lo. yow cëfër nga fi gis yow nit ñi toog di wax. ok yéen bay nag. non kii dafa gis énervement quoi. énervé man moom nga dem laaj ne ko man énervé wu ma maa ngi baax. gaynde bu jëm ci xare laa. waaw fi ma toll il faut ma wane ne bis laa jëm te li may wax lu ma gëm la. Siteu da nga wax sànq ci sa combat nga ci sa lii Fatma Dia ba tey ci loolu nga ni sa combat ak Zarko da ngaa bëre ak Zarko ma dégg la nga lim ko te Siteu Modou ak Zarko am na différence de. waaye Modou gën a yomb nag. Modou gën a yomb Zarko barke alxuraan ci man. Fatma Dia yeggalin. tey mu dee yëpp réussir ko tey mu nekk au plafond au sommet moom ak Modou est-ce que mën nañoo xaar tamit li mu échec ci ñee mu réussir ko ci kii ci Modou. diir jànk. dama ko sax cof dama koy tibb yóbbu bu yéexantalu téye ko ma cor loxo bi dem ak moom. macha allah yaakaar naa ni le débat est posé Fatma Dia pare nga wala da nga dese beneen question. Fatma non dañuy bàyyi Babacar ñëw. dañuy bàyyi Babacar ñëw mais dañu bëggoon par rapport ak loolu par rapport ak li Siteu wax Modou Lo wax ci quoi parce que li mu waxoon rek ci gàttal mun nañ ko tënk ne sarax ndongo mbaamu tibb ak dooleem Siteu ñaanu la saraxu la da ngay yaru mu jël nga bañ mu cor bi nag ay kurpeñ lay doon Modou loolu lan lay wax ci yow. waaw saa waay moom dama yaakaar ne tey dafa kontaan rek. tey moom dafa mel ne daa kontaan quoi. kontaan dina mel ni mu mel. wala xamee woo ko kontaan. non da nga kontaan tey. Modou man kontaan gu ma de kontaan lu ma de man dama jëm ci bis boo xam ne àggaguma ci. li ma lay wane ci bisu làmb loolu ngay gis nii muy feeñ si man. xanaan ma kontaan gu ma ko de bu ma ko jëlee ba fokkati ko laay kontaan. kon de doo kontaan mer bi day continuer. waaw kon baax na. ba wax ji yaa wax ba bis ba. li Fatma Dia wax. man lu ma waxoon rek nga ci dellu. ma ne énervé bi kon day continuer bu dee le 24 ngay xaar pour kontaan day continuer. barke alxuraan dinaa kontaan man. waaw du le 24 de incha allah. baax na ba bis ba jot ma lay laaj nga yéexantalu. nga xool ni ma lay def. naa lay laaj rek nga yéexantalu nga xool ni ma lay def. waxal lépp wax ji rek nga ci am incha allah. wax ji mu ne wax ji rek nga si am ci combat bi. waaw jërëjëf déggoo li ma la wax xam nga tey bisu wax la. bi tey wax leen ba tey du bisu wax yow la moo tax ñu yebal la fi. wax. grand ngatu wataal lu tax ñu yebal ko fële. wax pour mu wax. Biram Yaasi lu tax ñu yebal ko fële. pour mu wax. dañuy wax. waaw grand kii nii Lamine Samba grand bu baax boobu luñ ko yebalee ko. waaw day présenté tey mooy wax. waaw léegi soxna soosu nu mu tudd. waaw fii ñëpp dañoo ñëw. waaw léegi kon buñ fi waxul lu ñuy def sa waay. Siteu Mbaye. ñëwal waaw. Modou Mbaye Modou Lo
amul yaakaar ci kanamu Siteu ne Siteu dina dëggal boppam jëflanteeg moom comme ni ko ay moromu Siteu defee. xaw ma lu may wax di grand yi. waaw Modou moom ta waaw yow Fadam waaw wul man xamatuma lu ma koy wax moom. Fadam baal ma Fadam dafa am lu ma seetlu dafa am lu ma remarqué Fadam kanam bu Modou Lo defoon jour bu ko Ama Baldé doon wax 1000 francs xaw ma lan su ma la teeloon gis du ma def ci yow 1000 francs kanam bu Modou Lo defoon kanam googu laa gisaat tey Fadam xaw ma ndax seetlu nga ko. non moom laa seetlu Ibrahima Faye Beuz moo tax ma laaj est-ce que nekkul di saxaar. non déggoo li ma la wax Ibrahima Faye Beuz dama gis Modou Lo boo xam ne bu serein dama gis Modou Lo boo xam ne nii daa yàkkamtee jàkkaarloog Siteu dama gis Modou Lo boo xam ne nii daa am lu mu soxla gis Siteu pour jëflante ak moom. Fadam man ci loolu laa bëgg a laaj Modou ci loolu laa bëgg a laaj Modou ndax combat am ak Siteu combat la boo xamante ne nii dafa laaj stratégie bu ñu préparé ñëw indi ko ci bisu làmb ji wala dafa laaj loo combat boo xam ne ñëw ba ci biiru combat bi lu sama adversaire indi ci laa koy fekk si pour bëreeg moom. ah non làmb moom ma ne ko yëpp dafay laaj stratégie parce que nit ku nekk am nga ay fort am nga ay faiblesse mais ci yooyu ngay liggéey nag mu nekk stratégie boo ñëwee nag nga appliqué mais yaaw jaa sax mu bëreeg moom laaj na stratégie ah. ci faiblesse su Siteu identifié nga ci loo xamante ne ni mën na gaawal combat bi. non kenn du dem guerre di yóbbaale say di xaw ma lan war a dem guerre di wax say gànnaay lay defee wala nii naana mais daal ñun ni ñu war a nekk yëpp ñun ñoo ngi ci di ñaan yàlla ma ñu talak fekk la ba le 24 novembre incha allah. lu ñu liggéey ci appliqué sa adversaire dafa wax fort wax faiblesse. te ku wax fort wax faiblesse ci champion c'est-à-dire suivre nga ko. est-ce que yow tamit jàng nga ko jàng bu tax tey jii bisu combat bi erreur yi ngay wax ni moom daf koy def ci biir bërëm nga mën a def nga mën a génnee fay yooyu. waaw léegi nag moom noonu la demee rek xam nga tey dama la wax benn affaire moom dafa togg ci nag ba mu ñor moom loolu plan boobu la ñu indi woon si sa waay. ci kan si Papa Sow. ban plan. moom lu ñu waaw mooy faiblesse yeeg ak li nga xamante ne mooy sa fort. waaw yee si loolu lañ ko doon liggéey. waaw moom mi ndey miliki bi nag bis waa na ko appliqué nga xool ni ma koy defal. mais yow est-ce que jàngat nga ci moom loo xamante ni bu bis baa mën nga wane ni lii ay faiblesse la. jàng naa ko kay parce que moom tamit moom noonu lu muy bëree noonu la bëree faay. Père Lamine Samba bismillah à vous. waaw te faay yooyu moom laa doon wax nee naa la faay yooyu bu ko waree sama kanam dama koy koŋ. koŋ waaw mais Modou Mbaye ndax Siteu. Modou Mbaye ndax Siteu man looloo ma Modou waaw li ci Modou Lo ak li ci Papa Sow ndax benn la ndax damay gis ne Modou Lo Siteu mu ngi jël ay repères ci combat yoo xam ne ni du benn Siteu le roi des arènes lay dégganteel def ay preuve daan ay champion yoo xam ne nii yu confirmé ci xeex ak yu confirmé ci bëri ku mel ne Ama Baldé ak Boy Niang chaque jour mu ngi yóbbu ci combat ba Papa Sow Siteu Modou Lo bi muy xaar ban Siteu lay xaar mooy Siteu bu suul tànkam xeex ak moom ci jëflante ak moom comme li nga doon def sa diggante la dëgër numéro 2 taxaw suul say tànk ndax mën nañoo xaar Siteu boo xam ne nii day ñëw confirmer ne Modou Lo fi nga jaar ak Ama Baldé fi nga jaar ak Boy Niang boo jëflante ak noonu ban Siteu lañ ci mën a gis. Birame Yacine. waaw man Modou Lo laa bëgg nga wax ak moom nga xawal wax ak moom lan lay indi man ma wax la li muy indi mu jeex moo gën nga may wiiri di may jaari. yaa ngi dégg Modou Lo nee na li muy indi. dama la nekk Papa Sow moo gën a sax jafe bii moo gën a yomb. man bu may bëree ba léegi ci digg géew ndaama mosuma sonal. sa combat ak Zarko metti na. waaw déggoo li ma la wax man yow déggoo lu ma la wax yow ñii Zarko sut leen di romb di dem maanaam ba métti. Modou Mbaye ndax Siteu xam ne kan mooy Modou Lo. oui waaye yow kii lu tax xaw ma ko kii di grand frère bu baax. jaar fu mu war a jaar def lu mu war a def. waaye déglul ñëw ba egg si fii tey est-ce que dégg nga man ak moom ñu war a xëccoo benn mbir moo xamante ne sànq dama leen wax benn baat si séeréer dama bëgg mu waxoon ñu mu xamalu ma la ko mën a interview mi waaxoon fuuf. mais ana Boucar Ndour. mais benn boo rek. moo dama gis séeréer la ñuy làkk ana Boucar. waaw benn cadre laay laaj Siteu mooy dama gis combat yi mu jël coup yëpp Ibrahima Faye Beuz combat yi Siteu jël coup yëpp dafa noyé ci làmbam ndax mën nañoo gis combat bi surtout yaa ngi suuraale jël coup Modou Lo ci làmb ji. ak ni coup Modou Lo mel. nu fatale. kii dafa baax quoi man ku Lac de Guiers yi dama ko jël ba sonn sa waay. Lac de Guiers waxoon na ci loxo Modou Lo bi ne woon na Modou Lo loxo mi ay xeer si nekk. mais man tamit sama xeer bi lan moo ci nekk nee naa la ku jóge Touba Ndakaaru di ñëwul kooku moom lu ci ne. lu ne lay yeb damay jaar ba Kaba Fora lay xeer. macha allah lu ne lay yeb si loxo bi.
macha allah macha allah ñu dem ci plateau Père Lamine Samba ak Lamine Seck Boucar à vous la parole. waaw man dafa am benn wax bu Siteu di wax sànq ba tey te gars yi bàyyiwuñ ci xel. li muy wax ci séeréer mu ne mi waagun fuuf. mu ne mi waagun fuuf. mooy lan moo tax ñu bëgg a laaj Siteu ba xam ndax dafa am luñ ko déy wala Siteu lan lay yaakaar. lan mooy loolu parce que mi waagun fuuf mooy maa la mën fuuf. maa la mën bi fan la ko teg ci performance ci li mu liggéey ci dooleem ci fitam ci sañ-sañam wala dafa am luñ ko déy parce que tey mbër bu mel ni Modou Lo nga jàkkaarloog moom naan ko mi maa la mën fuuf. te aussi ni Fatma Dia wax du ma ne Siteu il est énervé mais on a vu un Siteu surexcité Modou Lo gis nañ ko il est calme il est posé il est tranquille il est serein mais man dama gis ne y a un désir bu koy animé boo xamante ni tey da ngay sentir ne kii tey am na mer bu mu bëgg a faj Siteu sànq ba tey mu ngi wax aussi di évoquer le cas de Papa Sow qu'est-ce qu'il y a dafa am lu xew ci diggante bi lu nit ñi xamul règlement de compte la wala lan la bëgg na ñaari mbër yi diggante Siteu ak kii di Modou Lo ñu leeral ñu loolu dañu am contentieux wala dafa am lu ñu bëgg a régler bëgg ko régler le 24 problème bi lan la. Siteu oui. baatu mi waagul fuuf bi. baatu mi waagul fuuf bi Siteu fan nga ko teg ndax dafa am luñ la dee. non lan lañ may dee lu dul ànd ak samay mbokk gëm sama bopp pendant 7 mois may entraîné. nekk si li ma war a nekk boole ci nekk góor yàlla ah. loolu rek nga ni yaa mën Modou Lo. kan loolu rek nga ni yaa dama la ne nu mu waxee ne du ma am dara noonu la may jàppee dóor ma daan ma noonu laa ko waxee ne maa la mun fuuf ci séeréer bi waxoon fuuf. day rey. Boucar wuyul. damay laaj ñi day rey. Boucar Ndour wuyul. waaw léegi Siteu kee bëgg ma an tan dafa yee mam doona boole wo waagun mam. anda ke tan bolen ngami wawu anda ke tan bolen loolu Boucar wi nanam nga paax wa xamone fo bino séeréer na yaay na faap ngomi hoes ref na ke war ma ref tarbiyu me war ma tarbiyu ɓeer me war mam ɓeer o kore nge a yeesi komo komte a ngay njom ñowaate leya fami a leyam ngay njom refe tout ka refer na njambar o leyam o kino raɓoy ke o leyam nga ten waam ike mi waawul fuuf ñu xam loo ko ne lamb mbiru njàmbaar la moo tax mu gëm ne moo mën Modou Lo ne moom mën waaju gàtt ji léegi man dama bëggoon parce que man dem naa jàmm gën dama la ne samay wax Boucar bul dagg samay wax dama la ne samay wax da nga koy eggali dama la ne man bëre mënu ma ko nàmp ci nday ci baay samay parents yaakaar ma ci làmb samay mbokk lu tolloog 22 il yëpp topp sama ginnaaw dégg nga ma man may doomu séeréer yow nga may wax ay Modou Lo dina la def nii wala dina la def naa nee naa la kuñ du xoolal nee naa la buñ duggee ci digg géew guddi yi ma la wax de buñ duggee ci digg géew bu ma la mettre respect doo ma mettre respect barke alxuraan mais Modou Lo parce que yàlla dafa ma jox ba ma mat sëg Fadam jox ma tànk yi guddi yi jox ma loxo yi guddi yi. waaw bu pare def ma bàyyi faal koo xamante ne gëmoo dara lu dul li say jaan gëm du succès du alal du lenn. mais Modou Mbaye si li muy wax ni Modou Lo boobu ba léegi. Modou Lo de topp nem man je ne comprends pas. mais man li ma jaaxal mooy dafa mel ni Modou Lo amul gëm-gëm ni lii Siteu di wax dina ko jëfee. Modou dama gis léegi nag loolu noonu ngeen di wax. loolu ngeen di wax noonu awma gëm-gëm ak sama wax ji may wax nii Modou la ne amul gëm-gëm Modou waxu leen ko ba léegi Modou la nekk si biir xolam xaaral mu wax yaa ngi dégg Birame Yacine mi xam nga Modou bu tot xaaral mu laaj ko dama gis ne Siteu mu ngi wax ci séeréer ne moo la mën fuuf di ko répété loolu boo ko déggee en tant que parce que yow yaa wax sa wax ju sew jooju parce que yow yaa wax sa wax ju sew boobu yow Birame Yacine waaw même ma ñëw rek Modou Lo ngi nii moo lay tontu dama dégg Siteu taxaw ne moom moo la mën fuuf ci séeréer. non lan nga ma wax ba ma ne la moo la mën lan nga ma wax. Modou Lo dafa am gëm-gëm ne lii ngay wax nii doo ko ñeme naa ko. ndax ñeme ngaa song Modou. waaw dama ne dafa ne affronté Modou di man ñeme naa ko. waaw ma ne ko man du ma sax moromam moom. maa ko mën fuuf. waaw léegi bàyyil Modou tontu. ah mais non loolu moom dama koy jàppee waxu mbër rek quoi. xam nga lu ñuy war a wax lu ci ëpp wax nañ ko te bis bi daanaka soreetul le 24 novembre c'est bientôt
damay ñaan rek ni lépp muy wax bu bis baa na ko ñëw jëfee man loolu la yow tamit lépp looy wax ci bis baa na ko dëggal sa waay ñaanu ma la dara saraxuwuma la abuma la dara bu dee jàmbaar mooy raye barke alquran sama baxan tele naa la ko wala déggoo Modou Lo ban Siteu ngay xaar non li muy wax rek mu ñëw dëggal ko loolu ngeen bëgg a gis da ngeen gis ci Biram Yacine yow Siteu bi ngeen bëgg a gis moom nga gis nii man yéen rek laay déglu ama pare Modou Lo laa laaj ban Siteu lay xaar nee na ne moom li muy xaar mooy Siteu bii mu jàkkaar lool nii muy waxee Siteu jëfee noonu ci bés ba waaw bu bis baa na ñëw rek mais Fadam est-ce que du leen bàyyi ñoom ñaar ñu waxtaan tuuti caméra yi zoom ci ñoom ñu waxtaan parce que ñoom ñaar dañu war a waxtaan balaa ñu dellu ci plateau Lamine Samba Modou Lo Siteu li muy wax boobu léegi nga ne toog croiser ses bras te yow yaa ma doon wax ni que vraiment da nga namoon affaire bi xaw a tàng mais da nga gis mu koy seral mais tey da ko tàngal jër Modou. wax la ko si wax la li muy wax yëpp la kenn mënul tontu moo tax dama koy déglu rek ba mu pare. ñi ngi dégg bu baax Siteu moo ba dama laaj ma ne ko li muy wax yëpp la kenn mënul tontu moo tax dama koy déglu ba mu pare rek. non li may wax kay xam nga ko sa waay parce que xam nga lan moo tax parce que yow da nga jàpp ne yow sa jëmu bopp ndeysaan nit ku la rus rek da laa ragal non